assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaraka wa taala noo ngi julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu boole nu defal jàmm ak tawfiq defal ko mboolem jullit. mbokki jullit yi xissa bi may joxe maa ngi am yaakaar gannaaw bu ma ko nettalee ba noppi ñun ñépp ñu mën cee am jàngat yoo xam ne daan ci mën a jariñu ci sunu àdduna ak yowmal qiyaam. xissa bi benn waay la boo xam ni waa ju bëgg àdduna la lool bëgg noos lool doon nag ku rëy maanaam ku bëgg rëy rëylu. waa ji nag du baal kenn maanaam du baale ku ko tooñ mu fayu du jéggale du jéllale. benn bés waa ji xëy sol ay yéreem yu rafet maanaam noos na ni ma ngay doxantu ji ca marché ba boori yoor yoor. bi mu demee di doxantu ca marché ba mu yàgg mu seen jenn soxna su mag juy jaay soow. waa ji ne ko soxna si looy jaay? soxna si ne ko man de soow laay jaay. waa ji ne ko indi soow mi ma xool dama bëggoon jënd ci soow mi. soxna sa ñëw ci waa ji di wàccee këllub soow bi ngir waa ji xool. bi mu wàccee rekk am lu tuuru ci yére waa ji maanaam soow mi am na lu tuuru ci yére waa ji mer lool daal di yuuxu soxna si di ko waaw yow looy def nii xoolal sama yére yi nga taqal waaye danga may fay ma léegi laa wax fay ma. soxna si tàmbali yërëmtalu ni ko teeg maa baal rek te yërëm ma dimbale ma teyuma ko man de suma ko teyoon duma la ko tuur mukk baal ma rek teyuma ko. waa ji ne ko mukk duma la baal danga may fay yére léegi yére bi démb dong laa ko jënd danga may fay. soxna si ne ko ñaata laa lay fay? waa ji ne ko 2 junni laa ko jëndee danga may fay 2 junni. soxna si ne ko teg maa dimbale man de ñàkk a tax ma génnoon di jaay soow 2 junni aw ma ko de dimbale ma rek. waa ji ne ko mukk danga may fay ma bëgg koo poñe. noonu rek am na benn commerçant bu leen seen daal di waaxu ñëw ci waa ji. bi mu ñëwee mu ni soxna si lu xew? soxna si nettali ko ba yeggal. waa ji ni ko sëñ bi sayoo nekkut ci kii daal dana ma fay kenn mënta tere ba duma fay. commerçant ba boole wu ci ay wax daal di lamb poosam génne 2 junni ni ko am léegi fay baa ngoog jëlal sa 2 junni te nga bàyyi soxna si. waaja jël 2 junni yi daal di ni wëriñ di dem maanaam tourné da di dem. commerçant ba ni ko sëñ ba tourné ni ko lu xewati xanaa fayoo ma jeex na kay lu xew? mu ni ko kon fay nañ la. mu ni ko waaw fay nañ ma jeex na. mu ni ko ana yére bi? commerçant bi ni ko ana yére bi? mu ni ko ban yére? mu ni ko yére boobu nga sol gannaaw laaj nga ci 2 junni ba fay nañ la 2 junni léegi jox ñu yére bi ñoo ko moom. waa ji ne ko déedéet faaw ma àgg sama kër ba summi ko doog leen kaa jox. commerçant bi ni ko mukk léegi leen la fay léegi nga ñu jox sunu yére. mu ni ko fii moom duma fi summeeku duma def yaramu nen de xanaa dëgg maa bëgg a toroxal yow. commerçant bi ni ko déedéet bëgguma laa toroxal waaye li nga bëggoon a def soxna si toroxal ko fii ci digg marché bi ñépp di gis loolu moo wëlbati ko waat ci yow dong danga ñuy jox yére bi de. commerçant waaja ni ko yére bi nag mënuma la kaa jox. commerçant bi ni ko kon jox ñu yi njëg gi. waa ji daal di yëkkati 2 junni yi ne ko am njëggaangoo kon. mu ni ko déedéet 2 junni yii moom nga nu jaayee yére bi yow waaye ñoo moom yére bi jaay wuñ ko 2 junni 4 junni nga ñu koy lañ koy jaayee 4 junni ngay fay. waa ji ne ko déedéet man 2 junni dong laa laaj. commerçant bi ne ko waaw yow loolu nga laaj waaye ñun 4 junni la ñuy laaj. waa ji ne ko loolu de aw ma ko moom koy xanaa nga dimbale ma rek yërëm ma. commerçant bi ne ko ngir ñu dimbale la yërëm la 2 junni yooyu ñu ko jaayee nga ñu ko jaayee moom nga ñuy dellawaat ñu dimbale la baal la. waa ji jëlaat 2 junni yi jox commerçant ba. commerçant ba jël 2 junni yi jox soxna si ci kanamu waa ji ni ko soxna si jëlal 2 junni yi jox naa la ko àddiya may naa la ko. ci la commerçant bi nag tourné ci waa marché bi fekk ñu ngi seetaan mu ni leen gis ngeen ko de rëy rëylu ak ñàkk a baale du mujj fenn lu dul fii rek fii dong lay mujj. loolu la wax gaañi. loolu mooy xissa bi mbokk jullit yi. kon liñ ci mën a jàngat ñun ñépp mooy
benn xadiisa ngoog boo xam ne ñetti mbir la ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ma bëggoon ñun ñépp ñu bàyyi ci xel muy man ak yéen ñi may waxal ñetti mbir. xadis bi ñu jëlee ko ci Abu Hurayra yàlla na ko yàlla gërëm, Muslim soloo ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ca wax ni mu ni maa naqasat sadaqatun min maalin wa maa zaada allahu abdan bi afwin illa izzan wa maa tawaadaa ahadun lillahi illa rafaahu llah. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni sarax day du wàññi alal mukk, maanaam sarax du tax alal jeex de. ñii di saraxe te yàlla tax di jël seen alal di ko joxe ngir yàlla du tax alal jeex, du tax alal wàññiku, déedéet, xanaa kay daf ko yokku. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci beneen xadis ni képp koo xam ne yaa ngi jël sa alal di ko joxe ngir yàlla dana yebal beneen malaaka bu ñëw di la ñaanal naan allahumma aati munfiqan xalafa. yàlla na nga jox kii di saraxe ngir yàlla leneen lu ko remplacer lii mu joxe te gën ko nag. maanaam képp kuy saraxe te yàlla tax, képp kuy joxe te yàlla tax, am na malaaka muy ñaan naan yàlla kii day li muy joxe ngir yàlla na nga ko jox leneen lu ko gën, yàlla na nga ko soppil. noonu la demee. kon sarax du wàññi alal. yàlla waxaat ci alquran ci kàddug boppam ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. yàlla nee na lépp lu ngeen joxe ngir yàlla dana leen ko remplacer lu ko gën, ndax yàlla mooy wërsëgalekat bi gën. kon ñu xamee ko noonu. sarax du wàññi alal waaye da ko yokk di ko barkeel. saxaaba yi bu njëkk ba bu daan gis kuy sàkku ndimbal di yalwaan di ñaan dañuy wax ni marhaban billadi yaxudu amwaal annaasi min daari dunya ila daari al axira. saxaaba yi bu ñu daan gis kuy yalwaan dañ naan dalal ak jàmm yow mi nga xam ni yaay jël alali doomu aadama yi fii ci àdduna di ko yóbbu yowmal qiyaama di ko fa denc. kon saxaaba yi xam nañ ni alal ji ni joxe ngir yàlla fii ci àdduna kiñ koy jox da koy denc yowmal qiyaam te buñ demee yàlla fay ñu ko. kon alal di ko saraxe taxut mu jeex, taxut mu wàññi ko. muy benn bu njëkk bi. ñaareel ba yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne kii nga xam ne day baale di jéggale di jëllale kooku day tedd nga dong la ko yàlla di dolli, teraa nga dong ak tedd nga ak nit ñi bëgg ko dong lay am, waaye du ca am leneen de. maanaam baale naa ba tax ma ñàkk fayda ak fulla, déedéet, dangay am tedd nga dong ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. moo tax yàlla tagg lool ñi nga xam ne dañuy baale, tagg leen lool ni wal kaazimiina al gayda wal aafina an innaas wallahu yuhibbu al muhsinin. yàlla tagg na lool ñi nga xam ne dañuy wan na mer. ki nga xam ni war naa mer te mu mën a mer, waaye nag mu wan na ko ba kenn yëgul ni mer na, mu bàyyi mer ma ba noppi ku ko tooñ mu baal la, jéggal la. yàlla mu ni bëgg naa ñooñu de man yàlla bëgg naa ñooñu. kon nañ góorgóorlu bu bokk ca ñooñu. kon baale day tax nga am mbëggeelu borom bi, day tax nga am tedd nga. waaye yàlla waxaat ci alquran ni fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah. yàlla nee na képp ko baale rafetal, maanaam tooñ nañ la waaye nga baale rafetal, wax ju baax, wax ju rafet, yàlla da nee na kooka ak payam man yàlla maa ko chargé wu, maa ko koy fayal boppam, man maa ko koy fay man sama bopp. kon ki baale di rafetal yàlla dana ko fay gu rëy. kon nu xam ko noonu. yàlla it waxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlik faafu anhum wastaghfir lahum wa shaawirhum fi l amr. yàlla mu ne ko yow Muhammad soo fekkoon dangaa nekkoon ku diis, ku tàng, ku metti, ku jafe, kon ndey saxaaba yi la wër duñ la wër, kon daañu la daw bàyyi la de, duñu ànd ak yow mukk, duñu la bëgg. ànd gi nga ànd ak ñoom ñu bëgg la lool, sa xol bu rafet bee ko waral ak sa nooy gi nga nooy ak baax gi nga baax. kon dee leen baal bu ñu la tooñee, buñ defee njuumte baal leen rek te nga jéggalul leen yàlla seen borom, yàlla jéggal leen. loolu la yàlla digal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kon baale baax na mbokkum jullit. mu des lan ñetteel bi, yonent bi nee na képp ko toroxlu ngir yàlla dana ko yëkkati ba mu kawe. kon mbokkum jullit, saa boo toroxloo wayefal sa bopp, yàlla moo la yëkkatil boppam. waaye rëy rëylu amut benn njariñ, rëy rëylu
amut benn njariñ ndax day yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis boo xam ne muslim moo ko soloo nu jëlee ko ci Iyaad ibnu Ximaar mu ni inna allaha awxaa ilayya an tawaadau xatta la yafxura ahadun ala ahadin wala yabgi ahadun ala ahad nee na yàlla day wax yu na ma maanaam yónnee na ci man ni na ngeen toroxlu ba kenn bu mu rëy rëylu ci kaw kenn wala kenn di bew ci kaw kenn muslim moo solo xadis bi yonent bi ne yàlla yeb na ci moom ni na ngeen toroxlu de bu kenn rëy rëylu ci kaw kenn bu kenn di bew ci kaw kenn te rëy rëylu baaxut mbokkum jullit ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci beneen xadis ni képp koo xam ne yowmal qiyaam ñëw nga yàlla xool say mbir gis ni sa xol am na ci rëy rëy lu toll ne fépp suuf lu ndaw lu toll ne dara nee na kooku du dugg aljanna kon yal na nu yàlla musal ci rëy mbokkum jullit kon xissa boobu loolu lañ ci jàngat loolu laa indi woon ngir ñu def ci jàngat ñun ñépp ñu jariñu ci maa ngi am yaakaar ni daan ci jariñu insha allah di ñaan saa borom tabaraka wa taala mu defal nu jàmm ak tawfiq jéggal ñu mboolem sunuy bàkkaar nangul ñu sunuy jaamu yàlla wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh